المنايا بدام ناجيت بابا الكريم البراء وليقود للجنان برا ناجيت باقيا قديما انزلا كتابه وليقود نزلا يقود لي إلى دخولي الجنان لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar di leen baal ak di leen baal àq di leen jotali sunu siyaar ci daayiratu Nuuru Daarayni Touba Fass Boye bu sunu mbokki Baay Faal yi di def cant maam Cheikh Fall gi ñuy def la 11 mai ci ndigalal Alaaji Sarr suñu jawri donc siyaar ñëpp di leen xamal ni naan ko daan defe rek nan ko fas yéene defe te ànd ceeg Pastef ak Pastef bu mën a doon te muñ te góorgóorlu te def ko ci yar ak i teggin te xam ne ku yàlla may nga liggéey Cheikh Fall déedéetu la dara lu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax dam tax ci ngërëm maam Cheikh Ibrahima Fall nit nag lu mu doon lu muy wéyoo da koy niru nit ak Baay Faal ko la ko yóbbalal moo la nax lu gën a góorgóorlu ci ak taalibe tey sàmmonte tey moytonte te lépp loo ko xëy suñu yoon nekkutu moo ci ko fële te sax ci ndigal yi dàq te gën a góorgóorlu ci bisu maam Cheikh Fall bii gën koo dëgër gën koo jàpp nan ko daan defee buñ ko defee woon benn nan ko def fukk buñ ko defee fukk nan ko def téeméer te am ci ab yar ak i teggin nanu ko defee woon daaw ak daaw jéeg nan ko defee ren jii lu ko raw ñoo ngi woo suñu mbokki dëkk yi nga xëy dëkk waa Fass ñi nga xëy ñoo nekk Fass Boye yëpp Tiijaan Murit Laayeen Xaadir Ñaseen ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo góor jigéen mag ndaw ñëpp dañu ñëw ci te xam ni bàyyiwuñu kenn ba diwul ko ñu kenn ndax lii liggéeyal yàlla ak yonent bi moom la ñuy def ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ñu jóg di ko liggéey fawunu ci caaxaanu ci ni wutuñu ci gis tal defuñu ci nen lu dul liggéey Cheikh Ibrahima Fall donc moo tax ñu jóg nu bëgg nag noo bokk ñi nga xëy ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp ñu ànd coog ñun jàpp na ne te yàlla tax kàddu yi daal lu seer day amal yi mu doon tàmbal noo ngi woo ñëpp daal nañu ñëw bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen mbokki mool yi fi nekk ak mbokki marière yi fi nekk Fass Boye yëpp ñoo ngi leen ci woo ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bépp bàyyiwuñu kenn suñu mbokki marière bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu auzu billaahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu di ñaanal Serigne Amdi Fall ñoo ngi nuyu mbokk taalibe bi yëpp waaye jëlee nañ ci ndigal nga xam ne dafay
secrétaire général kuréel gi Alaaji Sarr fii ci Fass Boye nekk région Thiès département Tivaouane kon yooyu fii ci Fass Boye bis bi nag bisu sant la bisu mbégte la bisu maam Cheikh Ibrahima la bis bi mi ngi nekk Korité ba ci ñaar fan yi nekk yemoo le 11 mai bii di ñëw bis bi nag ni ñu ko baaxoo defee mooy bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan ci ndigal seen taas Mbàkke bi nga xam ne dafa bokk ci njaboot si Afia ba 14 heures ñu julli tisbaar xewlu ñu xewlu nag wéyal programme bi ci wàllum xasida wàllum rajas ba 4 heures suñu mbokki taalibe yi mën a yëkkati tur bi yàlla yi nga xam ne mooy mbirum Baay Faal ba 19 heures 19 heures julli ba rapport wéyal programme bi ci kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi mooy Nuuru Daarayni bi nga xam ne dafay féete ñu Touba Mbour ak kuréel bi nga xam ne mooy ñu Fatou Bichri daayira bi fi nekk Nuuru Daarayni bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi bu ñu noppee Serigne Fallou Ndiaye Jogo dana yëkkati turu yàlla incha allah bi dina ko def dañuy wéyal cérémonie officielle bi ci njiital jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi Alaaji Sarr ak notable yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi bu ñu noppee nag wax dëgg yàlla dañuy wéyal njàng bi ci njiital Serigne Sylla Madina surtout Serigne mu demante kon noonu la programme bi defee kon nag mbokki jullit yi ñoo leen ci woo waaye tamit di ci jiital imaam mi nga xam ne mooy imaam ratib bi nekk ci dëkk bi mooy imaam Mourou Mbaye waaye tamit di ci jiital tamit borom dëkk bi nga xam ne moo fi nekk mooy Madiou Boy waaye di tamit di woo tamit ñi nga xam ne dañu fay nekk mooy kilifa dëkk bi ci wàllum aada yooyu ñu ngi woo ñëpp waaye tamit di woo monsieur le maire Modou Samb ñu ngi koy woo waaye tamit di woo tamit suñu kilifa yi nga xam ne dañoo nekk lu gox ci dëkk bi wër tund bi Serigne Abou Mbacke moom Serigne Fallou moom suñu wax laa koy joogee ñu koy woo waaye tamit di woo Serigne Abdoulaye Fall mi nga xam ne daana teewee bis bi moom si Cheikh Fall waaye tamit di woo tamit Serigne Abdoulaye Fall ñu waa Fall ñu ko fekk ñu koy woo bis bi waaye tamit di ci woo tamit kilifa yi nga xam ne ñoo wër wax yëpp dinañ ci waaye tamit di woo ñoo fi nekk mën naa ne bu ñu tuddee Touba Mbédé de kër gu mag ci chef de village waaye def ko jiite daayira bi waaye tamit di woo waa Lit suñu mbokki taalibe yi di woo waa Daaru Fall waa Jogo waa Jogo Géej waa Jogo Kaw ñu ngi woo ñëpp bàyyi wuñ kenn di woo suñu mbokki tijaan yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi di woo suñu mbokki xaadir yi di woo suñu mbokki jullit yëpp rek ndax bis bi bisu Serigne Touba maam Cheikh la bisu bi lépp la ca mën naa ne bu ñu nee bay jëriñ ci Serigne Touba rek lépp ak maam Cheikh la ndax kat ñu ko si Moussa Ka waxee ca way wa moo fi xewal ñëw di raam moo ñu tere wéy di naam kon nag bisub maam Cheikh day bisub ñëpp la ndax bu fekkoon ne du woon maam Cheikh la mën naa ne mën nañoo bañ a jëriñ ci sëriñ bi lu sëriñ bi ñëw duñ ko jàppale ñu jaay ñu jàppale ko dañu bàjjee ñu jàppale sëriñ bi jàngale maam Cheikh bi ñëw li nga xam ne mooy taalibe bi moo war a nañ cee jëriñ bis bi nag kon ñu ngi ci woo soxna yi góor yàlla yi mbokki taalibe yi ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn kon alxames bi ñëw la le 11 mai fii ci Fass Boye kon nag bis bi noonu rek la demee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di lëkkal ñëpp ñaan nañ ko àgg ak jàmm ren nag mooy 3e édition daayira bii nag mooy daayira Nuuru Daarayni ba maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Fass Boye Serigne Cheikh Fall jëmm mi nga xam ne moo nekk juróom-ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee ko Nuuru Daarayni kon nag bis bi incha allah bi bisu maam Cheikh Ibrahima waaye tamit dañuy rendre hommage Serigne Cheikh Fall jëmm kon nag na ko ñëpp waaj muy waa réew yi waa bitim réew waa gox bi ñu woo ñëpp ci bis bi képp koo xam ne mënoo ñëw tamit loo mën ci jàng alxuraan xasida istixfaar salaatu ala nabi dinañ ko def ñaanal Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàlla yokk leeram dinaa ko ci wax ba mu rafet incha allah sooba yàlla maa ngi soññ ñëpp nag ba tey laa ko jot ci marché yal na yàlla mott nag suñu yéene fasal ko yéene nañ ko nag sa carte nag maam Cheikh Ibrahima Fall ñun dañu xaadi ba këram koy fekk incha allah maa ngi koy wax tàkk ci bis bi ñu defar lépp ba mu baax guddi gi nag nu màggal ko ba mu jox taal sol ko col bu rafet nu bokk ko nag bu jàngkat bi ñëwee nag lu nu am nañ ko ko jox ci bis bi am sax ñaanal naa ko ñëpp wax naa ko soxna yëpp ñoom faat ñan ñoom ak ñëpp ba ci njóobal ñëpp woo nañ ñëpp ba ci ndey faal ñoom ak ñëpp woo nañ ba ci Fatim Dieng ñoom ak ñëpp bàyyiwuñu kenn woo nañ ñëpp nee na incha allah bis ba jël ko taxaw ba mu tàpp ba mu taay daa am ay question maanaam waañ bi ak organisation yu teel a ñëw bi yooyu yëpp da nga koy soññaale mbokk soxna yi comme ñoo yor ak waañ yooyu ngeen teel a ñëw ci waañ bi non waxaat ko te waxaat na nee naa ko Fatim Dieng ñoom yéen soxna yi da ngeen teel a ñëw ci waañ bi yéen ñëpp ñu defal ko nañ ko defoon daaw def ko ren
te ngeen teel a ñëw ku xëy rek na nga daal di ñëw ñu defar ko mu egg jàpp ci suba gi ba ci ngoon gi ñu ñëppee nekk ci jàng di déglu xasaay yéen incha allah dina ñëw ñoom ñëpp. yéen dox seen wàccuwaay moom bisu maam Cheikh Fall bàyyiwul kenn nag ngeen xamal bis bi moom mooy xëy jàng alxuraan fas yéene def bëgg nañ nag maanaam leen jëm foofu di ci jiital ak yara ko teggin ko teggin doo teggi daal man jooja wax di ci woo jëpp rek di siyaar bàyyi jóori yëpp mooy seen jiit di woo waa Nour daayira moom borom daaru bi nekk ci baax a baax di tudd jégal baax a baax Cheikh Ibrahima la ilaha illallah kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di santaat militaire yi nga xam ne ñoom lañu bokkal nekkal fii jotaay bi muy Baye Gueye suñu grand nag jëriñu fi bokkal nekk yëpp di sant Baye Seeri bu baax a baax ndax moom mii kat day suñu magum tari bi suñu magum suñu jëriñ nekk magum Baye Fall yàgg loolu ci dëkk bi nekk talib suñu Cheikh Fall Cokke di koy sant bu baax ci kàddu gi di sant nag soxna si nga xam ne moo ñu yëkkati kàddu gi noonu ma ko waxee rek soxna yi ñooñu waa ñi nga xam ne moom lañ bëgg a tudd muy waa nit ñu leen di woo ñu jiital soxna Ndiaga Dia ñu ngi koy woo waaye tamit di woo waa daara bi ñu forme bi si jiital soxna maire naati soxna yi ko bokkal yëpp waaye tamit waa Nour daara yi yëpp nag soxna yi ñoom ñu ngi waaj ñu soxna amee ci saykat yi ñëpp ñu ngi waaj waaye tamit ci jiital waa Nour daara yi tamit soxna yi ñoom soxna Maga Dia ak soxna yi nga àndal ñoom ñëpp ñu ngi waaj kon nag muy suñu mbokk tijaan yi suñu mbokk xaajir yi suñu mbokk laayeen yi ñu woo ñëpp rek bu ñu xëyee ci bés bi rek bu ñu suba dem ñu mën a yeesal li nga xam ne mooy biir kër gi ak li wër kër gi ñu maasa mën a ñëw bu ñu xëyee tamit ñu mën a teel a dugg ci liggéey bi te lépp mën a jàll ci jàmm kon ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm di rafetlu kàddu yi yëpp xam na ko ñëpp waaj képp koo xam daal dégg na ans bi rek jàppal na mooy sa yëg mooy sa béykat jërëjëf sant bu baax a baax